والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. yen mbokk yi ginaaw sant suñu borom jël ci yonent yàlla bi sallallahu alayhi wasallam ma ngi leen naan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. suñu borom day neena ala inna adh-dhalimina fi adhabin muqim. tooñkat yi daañu sax si mbugal mu sax dàkk daañu leen fa yóbbu. yonent yàlla bi nee na jullit bu nekk dafa xaraam si mbokk jullitam mu tuur deretam naka noonu mu jël alalam waaye muy ne si deram di ngaw ngawi. tey nag bi ñu xëyee dañ ñoo bette benn xibaar yoo xamante ni ay tuuma la ak ay waxi kesew wax yu dul dëgg, wax yoo xamante ni mën naa ni lëmbee na dëkk bi. loolu nag fam jóge mooy journal boobu ñuy wax Les Échos. xamee nañ ko nag moom ci tasaara ay tuuma ak ay xibaar yoo xamante ni dara du si dëgg. yii tuuma nag si journal bii dafa tuumaal sama wéjur bi ñuy tuddee Abou Ibrahim Maam Ngor Njaay bi dëkk fële ñàkk rob ñi dañ koo jàpp moom Maam Ngor sama wéjur woowu moom mi ngi si biir kaso gi te loolu ay fen la du dëgg, ay tuuma la, ay ruube la ak duufal sa journal. ñu ne lii nag tooñ la. borom photo bii ñu tasaare nii ñu fësal fii si journal bi moom moo ñu jiite fajar si jàkkaam ja. kon seen yi ñuy def nekkul première fois ñu di ko def, ay defaat la yu ñuy def. loolu nag bu wanee dara day wane ni ñoom ñoo tasaare photo bi tey ko juumuñu benn yoon. kooku nag ki fa jaar mooy kii wax ak yéen mooy Mouhamed doomu Maam Ngor Njaay. ñu ngi ko bind si 14 Muharram 1444 tombé 10 août 2002. ñi ngi ziar ñëpp.